sallallahu alayhi wa sallam ak di wax mbaax gi nekk ci moom danaa ci jàng benn aaya bismillahi irrahmani irrahimi nuun walqalami wa maa yasturuun ma anta bi nicmati rabbika bi majnuun wa inna laka la ajran gayra mamnuun wa innaka la ala xuluqin azim yàlla nee na maa ngi giñ ci nuun nuun lan mooy nuun boroom xam-xam yi werante nañ ci waaw lan mooy nuun werante nañ ci boo demee ci kutub yi nga xam ne ñooy def tanaawul ak tafsir wax nañ ci lu bare bare bari am na ñu wax ne nuun sax mooy daaj ji sëriñ Babacar teg ci daara ji jël xalima di ko ci sapp di bindal xale yi ñuy bind wal qalam bi ak plume bi nga xam ne mooy symboliser savoir ak connaissance ak enseignement ak éducation ci biir penc mi kon mbokk yi bépp réew boo xam ne bëgg ngaa émerger wala nga développer sa réew ci wàll yépp secteur yépp mënul am fii ak sa njaboot jànguñu daara yi dox ni mu war a doxe ñu jàppale leen niñ leen war a jàppale xam ne ci réew mi lañ bokk waruñoo bàyyi ñooñ daara di yalwaan waruñoo bàyyi ñooñ daara di xiif waruñoo bàyyi ñooñ daara di rafle ndax ay citoyen lañu comme ñépp dañ leen a war a jox ci budget réew mi lu ñu war a jànge lu ñu war a dunde ndax ñoom tam dañu am rôle bu ñu war a jouer ci biir penc bi wa maa yasturu ak mboolem ñi nga xam ne yàlla may na leen ñu jàng xam-xam ba mën a bind bu loolu amul réew du développé mukk ma anta bi nicmati rabbika bi majnun wa inna laka la ajran gayra mamnun wa innaka la ala xuluqin azim mbokk yi ban tagg moo gën a kawe loolu buur bu toll ne yàlla ak ni mu toll min xaytu alkamaalu waljalaalu waljamal mu jàkkaarloo kenn ci jaamam koo xam ne bokkul ak moom dara sayduna muhammad li muy baax baax li muy sell sell li muy kawe kawe bokkul ak yàlla dara yàlla bokkul ak kenn bokkul ak moom wansub ila daatihi ma chita min sharafin lu ci tegu waaw waaye nag bul ko wax ne ko yàlla nga de déedéet bokkul ak yàlla dara loolu la yonent bi doon combattre diiru fukki at ak ñett ci biir Makka pour waa Makka xam ne yàlla yàlla la keneen ku dul yàlla ak cër boo mën a am mbindaa foon nga parce que dégg ci làmmiñu Sëriñ Sidi Ahmed Dabakh mu ne ci misaal waaye nag yàlla ëppante ne ak loolu pour mu leer ba alxaaji Abdul Aziz Mbay mën a dégg alxaaji Ibrahima Mbay mën a dégg alxaaji Moustapha Mbay mën a dégg Pape Makhtar Kébé mën a dégg mu ne mbir mi bu doon chaise bu ñu teg yàlla daf naan toog naa ci kaw chaise bi ci waxin ngeen baal ma de toog naa ci kaw chaise bi mais yàlla kenn du ko wutal fu muy wàcc ak fu muy nekk chaise bi nag toog naa ci fees naa ko del uufuma nit du ma bokk nit du ma toogaale keneen ku dul man yàlla sa place mooy ci suuf ak cër boo mën a am loolu la sayyidina Muhammad doon jàngale yàlla ne ko wa innaka la ala xuluqin azim maa ngi lay xamal ne li ma bëggoon ci yow am naa ko mboolem xeetu jikko yépp yàlla def naa ko ci yow wa innaka la ala xuluqin azim yaakaar naa ne ñi jàng naxwu wala ñu jàng bayaan xam nañu wa innaka la ala xuluqin azim uslub bi waqa bi mu am ci wàllu balaaga ak waqu bi mu am ci wàllu naxwu inna xarfu tawkiidin wa nasb bu duggee ci mubtada ak xabar nga xam ne dañ ko doon rafa dafay jël mubtada ma mu nasab ko list xabar ja mu rafaa ko zaydun qaa'imun mubtada ak xabar la bu ci inna duggee inna zaydan qaa'imun mas nga gi soppeeku na Pape Abdou Mbaye moo tax innaka xarfu tawkiidin wa nasb kaaf gi damiru muttasil la fi mahalli nasbin di ismu inna la ala xuluqin azim laam gi ca njëlbéen ga laamu ibtidaa la woon waaye bu ci inna duggee dafay def intiqaal min laamil ibtidaa ila laamil muzaxlaqa
la ala xuluqin azim di jaar ak majruur azim di sifa ci xuluq jaar ak majruur bi nekk fi maxalli rafin di xabaru inna ñëw pour tawkiit laam gi ñëw pour tawkiit yàlla bëgg a jëmmal ne sayduna muhammad alayhi salaatu wasalaam jikko yu tedd yépp mi ngi ci moom mbokk yi loolu liñ ci mën a jànge mooy yàlla nee na comme que loolu am na kii ma leen yónni mat na sëkk moo di al insaanul kaamil kon maa ngi leen di digal na ngeen am teggin ci su ngeen di waxante ak moom na ngeen am yar seen digganteeg moom mu wax ci alquran léegi la ma sëriñ Mouhamadul Mansour Abdoul Aziz ma wax ne ma Cheikh El Hadji Malick nee na ko waxtaan wi nañ ci boole suratul xujuraat yaa ayuha alladina amanu laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulih wattaqu llaha inna allaha samiun alim yaa ayuha alladina amanu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nnabiy wala tajharuu lahu bilqawl ka jahri bacdikum li bacd an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun inna alladina yagudduuna aswaatahum cinda rasulillah ulaika alladina imtaxana allahu quluubahum littaqwa lahum magfiratun wa ajrun azim yàlla nee na bismillahi irrahmani irrahim yaa ayuha alladina amanu mu nekk nidaaun min nidaati ahli l iman mu nekk appel boo xam ne nidaat yi yàlla woo ci alquran mu nekk nidaa mu wajjah ila ahli l iman nga xam ne mat na juróom-ñeent fukk ak nangam ci alquran bii ci la bokk yaa ayuha alladina amanu mbokk yi ñun ñépp ñu dugg laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasuli bu leen jiitu yonent bi ci dara bu muy ci wax bu muy ci jëf wattaqullaha inna allaha samiun alim na ngeen bàyyi yàlla xel ngeen teet ay tereem te topp ay ndigalam te yàlla nee na maa ngi dégg te lu ngeen def itam xam naa ko man ngeen a nax nit ñi nag waaye yàlla nee na mun leen maa nax ndax yaalamu xaainata al ayuni wa ma tuxfi sudur yàlla ne waxuma la loolu sax de nit la comme yéen am na way jur amina ay yaayam abdullahi mooy papaam waaye nag niteem ak seen bos bokkul ah bi yonent bi ne alayhi salaatu wasalaam hal kuntu illa basharan rasula fa laqad athbata sallallahu alayhi wa sallam annahu basharun mithluna illa anna bashariyatahu taxtalifu an bashariyatina naxnu li anna bashariyatahu sallallahu alayhi wa sallam bashariyatu waxyin wa ilhaamin wa nasrin wa tawfiqin wa ta'yidin min indillah sallallahu alayhi wa sallam nit la comme ñun am na ndey ak baay waaye bashariyatoom nag wuute nag suñu bos ndax moom yàlla daf koy wax yu di wax ak moom lu mu waxul ak ñun di déeyoo ak lu mu déeyoowul ak lu ñun kon yàlla nee na bu ngeen toogatee ak moom laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi seen baat bu mu gën a kawe baatu yonent bi alayhi salaatu wassalaam man de mbokk yi li ma leen di wax wallahi sama bopp laa ci jiital ni ma gisee ñu koy dunde léegi ci xadaraatu yàlla yi commencé ko ci jàkka ci commencé ko ci xadara kilifa yi commencé ko ci xadaraat yu bare bare bari man pour man teggin yi des na maa ngi jégalu nag ci wax ci sama observation rek la waaw da nga toog ak sa kilifa mu ubbil la may la ci boppam waaye la maam Cheikh Al Hadji Malick wax ci faakihatu tullaab ne même sa kilifa su ubbee wax itam yow na nga am fooy yem loolu la yàlla di jàngale ci aay bi yaa ayuha alladina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawl seen kàddu na suufe na yaru na dal alayhi salaatu wasalaam yàlla daf ko mayoon waqaar may ko hayba gis nga saxaaba yi bu ñu masaan toog ak moom papabtu mel num sayduna abu bakarin radiallahu anhu moom la yàlla mayoon mu mën a toog ak yonent bi ñaari bëtam jàkkaarloog ñaari bëti yonent bi alayhi salaatu wasalaam keneen ku dul moom soo ko xoolee sëkk leer ga
yàlla ga cër ba wala tajharu lahu bil qawl yàlla nee na li ma leen di bañal mooy an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun da ngeen di tabax ba war a dëkk xëy bâtiment bi màggat ba bu ta du ngeen ko yëg da ngeen di jëf lu baree bari toog ak sallallahu alayhi wa sallam ci toogin wu jekkul yëkkati kàddu boo xamante ne bii ni ngeen ko yëkkatee jekkul wala ngeen kaf ci cadre kaf ngeen àgg ci foo xam ne waru leen faa àgg li ngeen liggéeyoon ci wàllu yàlla yépp dafay màbbu te fekk du ngeen ko yëg inna alladina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillah ñi nga xam ne bu ñuy wax ak sallallahu alayhi wa sallam seen baat dafay suufe ba yonent bi sax du ko xaw a dégg yàlla nee na ulaika alladina imtaxana allahu qulubahum li taqwa ñooñu ñooy ñi nga xam ne yàlla nee na testé naa seen xol ba xam ne ragal yàllaa ngi ci lahum magfiratun wa ajrun azim inna alladina yunaaduunaka min warai alxujurat aktharuhum la yaqiluuna arab yi ñëwoon taxaw soxla yonent bi fekk mi ngi nekk ci biir néegam alayhi salaatu wasalaam naan ko uxruj yaa muhammad génnal dañ laa soxla yàlla nee na ñi ëpp ci ñoom amuñu xel ñëw soxla sa kilifa jotuloo ko xëy na kilifa gi kenn du ko tëkkaleeg sallallahu alayhi wa sallam waaye nag boroom xam-xam yi kilifa yi ñoo fi wutu alayhi salaatu wasalaam ci wàllu teggin ak wàllu yar ak wàllu jëflante xëy na fekk nga mu jàpp nga ñëw ne il faut que ma fëgg waaw te fëgg la barabu la góor gi daan wax rek Mawlana Cheikh El Hadj Abdoul Aziz laa naarifu daqa walakin sallimi fa innahu aadatu kulli muslimi ba waaj a ñëwee ci Cheikhul Xalifa Sëriñ Babacar di ko nuyu fekk góor gi jàpp mu fëgg góor gi jëm ci ne ko ëpp naa def ñun xamuñu fëgg nuyool waxal assalaamu aleykum fa innahu aadatu kulli muslimi jullit buy nuyoo da ngaa war a nuyoo baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi inna alladina yaxudduuna aswaatahum inna alladina yunaaduunaka min waraai alxujurat aktharuhum la yaqiluun walaw annahum sabaru xatta taxruja ilayhim la kaana xayran lahum allahu gafuru rahim yàlla nee na bu fekkonte ne muñoon nañu toog am patience am na ñoo xam ne amuñu patience téléphone bu ñu la doon woo fekk nga nekk communication amuñu patience su may la nga pare sa communication danañ la woo fukki yoon ak juróom te fekk yaa ngi communiquer te mbokk yi àdduna bii ku ci bëgg am ndam il faut nga am as-sabr la maam Cheikh El Hadj Malick wax wa sabru wa thabaatu fi l umuuri aslun kabirun jaalibul xuyuuri li ñuy tudde ak thabaatul infiaali ci ilmu nafs ku bëgg am ndam il faut nga am patience boo fekkee nit muy nuyu nit bàyyi ko ba mu pare maa jaala allahu li rajulin min qalbayni fii jawfi damay nuyoonteeg Chérif joxanteeg ma loxo di jàmm santeeg moom bala may pare keneen taxaw na pour xëcc sama loxo pour ma nuyoog moom mais mayal kii ba mu pare su paree ma ñëw ci yow su paree keneen ñëw ci yow loolu yëpp mbokk yi ay teggin la yoo xam ne il faut que ñu jëm ko jàng gis nga suñu réew yi wallahi bu la yàlla nattoo ba ngay dem ci réewu tubaab yi donte duñu ay jullit nga gis ni ñu organiser seen dund boo dikkoon tey benn biis ñëw buñ matee téeméeri nit ki njëkk ki jiitu mooy jiitu ki ci topp ci ki ci topp ci taabuur bi dañ koy respecté kenn du xëccu Sénégal ñetti nit danañu xëccu da ngay gis ku ñëw ñett rang ci benn barab nga gis ku jógee fële fekk say nawle taxaw nga dépassé ko ci tegu dem ba ca kanam nga bëgg taxaw ci kanamam pour faj sa aajo mais ñi la fi jiitu woon nag te loolu mbokk yi ñun dañ koy foye mais ci diine la bokk kon fallahu subhanahu wa taala mi ngi ñuy tere ne sallallahu alayhi wa sallam bu ñu jëflanteeg moom ni may jëflanteeg oustaz Alioune Ndiaye tàppante paso kaf ree Alioune na nga def Maxtaar na nga def yàlla nee na loolu bu mu am mukk seen digganteeg sallallahu alayhi wa sallam waaw yàlla ci boppam mi bind
boo jàngee alquran fu muy tudde yonent bi li ci ëpp yaa ayyuha nabiyu lay wax yaa ayyuha rasul yaa ayyuha nabiyu jaahidil kuffaara wal munaafiqiin yaa ayyuha rasul balligh maa unzila ilayka min rabbik bu demee ba tudd baatu muhammad alayhi salaatu wassalaam te mbokk yi baatu muhammad dafa neex miim xaadam dellu miim deel xol moo koy yëg da nga koy tudd di bànneexu da nga koy tudd di am mbégte bu fekkente ni sa xol leer a ngi ci muhammadun ahmadul maahi wa aashiruna nabiyu marhamatin tawbin wa multabi muhammadun ahmadul maahi wa aashiruna nabiyu marhamatin tawbin wa multabi muhammadun ahmadul maahi wa aashiruna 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 نبي مرحمة توب وملتحم محمد أحمد الماء وعاشرنا نبي مرحمة توب وملتحم صلى الله عليه وسلم والله mbokk yi baatu muhammad dafa neex waaw miim xaadam dellu miim deel waaw ni yaramu doomu aadama di soxla ay vitaminat di soxla ay maadin pour nga bañ a am benn carence ci sa wàllu yaram boo manqué vitamine A am na lu muy def ci yow soo manqué vitamine B am na lu muy def ci yow vitamine C am na lu muy def ci yow vitamine D am na lu muy def ci yow maadin yi moo xam calcium la wala muy magnésium boo ci manqué da nga koy yëg ci sa yaram waaye nag vitamine ruux vitamine ruux vitamine baatinu doomu aadama vitamine xolu doomu aadama qalbul insaani wa qalbu qalbi vitamine ruuxil insaani wa vitamine ruuxi ruuxihi moo di sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax mbokk yi maa ngi woo sama bopp di leen woo nañu réviser waat suñu digganteeg sallallahu alayhi wa sallam xool fan la cofeelu sallallahu alayhi wa sallam ak xormaam àgg ci sunuy jëmm ak sunuy ruux ak suñu xol ku nekk boo delloo sa kër mën ngaa xool nga natt fan la la alayhi salaatu wa salaam toll ak lan la la yonent bi jaral alayhi salaatu wassalaam moo tax yàlla ne du seen moroom de waaw falaa tuaamiluuhu kama yuaamilu baadukum baada wala tunaaduuhu bismihi almujarrad bismillahi arrahmani arrahim laa tajcaluu ducaa arrasuli baynakum ka ducaai bacdikum bacda qad yaclamu allahu alladina yatasallaluuna minkum liwaada falyaxdari alladina yuxaalifuuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim yàlla nee na xam naa leen de yéen a gën a mën a ko basante
yéen a gën a mën a woqante yéen a gën a mën a dagg sant yéen a gën a ñàkk xorma mais bu leen ci boole sallallahu alayhi wa sallam labbayk